السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقي نوغي سانت سونو بروم تبارك وتعالى دي جولي دي سلمل تي اب يونتيم صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الأخيار وصحابته الأبرار وأزواجه الأطهار والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لا تغتر كثيرا بما تسمع ولا بما ترى. مبوكي ماغي فاتلي سما بوب دي لين فاتلي بونوي فارال دي وورو ولا ني بازي و ريك سي اب ديغ دادي جوخيب اتي ولا nga bazé wu ci sab gis rek daldi joxeb atté wala nga basé wu ci sa xel lim la jox nga joxeb atté amana mbir ye wouté nak li sa beut gis amana mbir ye wouté nak li sa nopp dégg amana mbir ye wouté nak li sam xel xalaat ci bind yi passé waxon na len ni lo xamut lumuy tekki bul nangu shaytan dila ko tekkil ndax kusap non dib selam walaf neena do set lu bari ci jafé jafé yi ñi am ci buntu jëflante moy da ngay woru parce que sab gisala ko yobbe wala nga woru parce que sab deggala ko yobbe wala nga woru parce que sam xel lim xalaat bokut ak li am ma nga yaakar ni buntu jëflante mom ak julli ci yentou sallam ak fatena amna ñett jëflante ak julli ci yentou sallam amna ñettal fatena ko yoyoo mom japp naan mi ngi bëgg boy sunu nopp ndax li ëpp ci sumay fatali ci lay fatali rafet ndjort jappalante ngant jazakumullahu khairan ñett yi mom japp naan ni kum boyul ci say nopp rek da nga dul julle ci jakka ji li tax ma diko def moy dama xam nit ñi fiñ tollu tay ci mëna joom ci jëflante amana nit ki niñ ko foggé wallahi melut nonu amana li ngay xalaat ci mom fekk lolu amul amana li nga dégg lolu wërul amana li nga gis ak sa bëtt nak man nga gis ak sa bëtt sax fekk sa bëtt da la nax mbokk yi nit nit la dé da ngay gis di joom di dégg di joom di xalaat di joom li ëpp ci ay mbir nak yo xamni tabax nga ko ba tek nak yalla xamna ni amutul fondement boy bu wax muy daal bul waru mbokum julimi ci li ngay deg ba tax nga tabax ci ay atté atté japp mba bayyi bul waru ci li nga gis ba tax nga tabax ci atté japp mba bayyi bul waru ci sam xel lim la jox ak bari ci mbir yi mbok yi la nga fokk ak li am bokul de diw da wacc soxnam ci mom na nga ma ket teyal amana bo togo nak mom bam wax la li xew di nga xamni li nga deg ak li am bokku diw dafa fay dem na amana li nga deg yow ba tax nga japp ni jigen ju nangam la wallahi bu ngeen togon bu la wax di nga xamni mbir mi demewut nonu amana sa mbokum julit mi ngay bokal di julli ci jakka ji yaangi am loko jappal wala loko dencal ngir dang ko tek ci ab atté ci wax ju ngeen mësa seq wala jëf ju ngeen mësa seq wala lo ma sa gis wala lu sam xel di xalam te fek yalla xamna ni bu fekkonte ni yalla murina ki ray kumpa ba nga gis di nga xamni li ngay ndort li nga gis ak li nga deg sore nak deug ni fukki mbubu sore ak yaramu neen mbokum julit ni ba xam nga ni leg leg di nga daanu jël bu reey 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 te fek li mo la koy yobbe motax teyal ba sunu borona in ja'akum fasiqu binamin fatabayyanu benen riwaya mu ni fatathabatu fata bayenu na nga leerlu fata sabatu na nga danku ndanko ak leerlu ben lañ waye lu bari ci ñun bokku julit dañuy faral di joom de yalla seedena subhanahu wa ta'ala fukki mbir yo gis la ci upp juroom ñaar ya la nga deg du lolu la nga gis ak sabat du lolu li nga fas ci sa xol ba jox ko atté du lolu liko waral moy domar dafa am fu meuna yam ndaysan amana ko xamanteni fini jugement bi ng ko jox ay at yank ko jox te fek na wallahi ya akaso rek li ngay xalaat ci mom te bu ngeen jëflante won touti rek mba nga am ku ko xam deug bu la ko waxe dina xam yow li nga japp ci waji ak li ne ci waji bokku li nga deg ci mom tax ay at yang koy xolé fekk yalla xam na ni mbir mi demewut nonu li nga gis ak sebeut xam nga sax man nga deg man na joom waye ñu dañu japp ni beut du joom ah kay sebeut bi day joom di
sa deg deg day joom sam xel day joom beut nak pour man su amone ko dul joom mo wara joom baña joom way meme beut day joom ci gis man nga gis ak sa beut fek li nga gis ak reality bi am bokku mbokum julit xamal ni epp na say jaamu yalla di yaq te fek yu ñak fayda yi moko yaq ndaysan yaangi gor gorlu sunu borom mo nan la wala tubtulu a'malakum ay rikway bul yaq sa jaamu yalla yow ya xeyti waxtu wujud yaangi julli ci jakka ja amana sax gor gorlu ba aj nga ba nga umra amana weru ko qiyam yep fi ngi ko defé gor gorlu nga gor gorlu lo man fek yu sew sawan yi dong mo la dara yaqal su jeflandi sa digeuntek sa mbokum julit loko jappal te fek mbir mi demewut non lokoy waxal té fekk lolu amut loko déggal té fekk li nga dégg ak réalité amut jugement boko jox jappalé diw mom ci tip nangam la ko jox té fekk yalla xamné bokul ci tip bobu amana mo la gën téméri jinn yoon ñaari qissa da ko netti ngir joxé firni bu wéné lék lék li sa bëtt di gis ak li sa nopp di dégg ak li am bokul ñaari borom alal lañ kenn ki dafa dëkk ku ñak keureum tak te limay nitiri lu am la keureum tak ñu jeppet koñ bi ñew rek geur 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 fay waye keur gi ñax la won tak na ba jeex tak koñ bi ñu ni kenn ku nekk na am lu mu genn dimbalé ko ko masamba genné batay genné ablay genné demba genné keneen ku nekk am lu mu genné borom étage bi ko tim mom kenn gisut mu genné te biñi massawit kenn gisuko mu ñew mer bi dekk ci kër gi mom xultu bi muy xultu yépp moy gis na ñepp bam dé sama dekkando bi borom étage bi ma tim xultu bi moy gis na enveloppe yépp bam gis enveloppe borom ki ma tim kon dencal nako rankine ngir ni xamna étage bi mu tim kërëm té gisumako sét ci wuma té joxuma dara koñ bi am luñu dajalé ben way daldi gisante ki yor limuy dajale niko woutal ab maçon mu defal le devis man bu sobe yalla lu manke ci keur gi dina ko morti li ba keur gi man ñu def nonu ñu commencer liggey bi ñu daldi koy tabaxal mo xam nga mom saket la won legi tabaxal nañ ko r plus 1 ba mu yegg ñu peinture ko rax ko ba legi gisunu ki ci kaw ndeke wa jojo moy ki ci kaw bi maire bi tapare ba dal dekk ci keur ga xamna muñ nako muñ munuko muñ mu dal di koy genné bim ko genné waji mom wajo ñu nan mom la mom waxut ba légui dafa noppi rek waye ki nga xamni mom la yef yi jaar ci loxom bim xamé ni mbir ma nga bëgg yaq mo waxu ba ci mom ni ko li nga fokk amul dé kër gi dawa koñ bi tabaxuñ ko dé sa ki nga nan gisoko moko tabax dé dañi ciël rek ci man la ko jaarale bëgguma ko wona wax nak waye dama gis ni buntu yaq tammi ngi ubbé ko mbokum julit li nga deg ak li nga gis leg leg day wouté ak li am dé ki yaakar na ni gatcha dana ko ray digënté mak mbokam mom benen bi waji dafa dëkk ci dëkk di borom alal ju bari lool waye kenn gisuko muy dimbalé nit ñi boucheri balé di jaay yap mom sak jeudi day ray aw nak fess ko génné ko sédalé ko wa koñ bi boulangerie bi chaque vendredi mom bu xeyé suba mu génné ku nek mu jox la sa mburum kër dekk bi yépp ñi ngi wang wang mu ki kay limu boné mum kay limu denc ci alal du dimbali koñ bi du nangam ak nangam mom mi ngi né régu fi mu régu rek ni ci yalla yalla nattu ko mu fébar fébar bu metti daal di génn aduna bimu génné aduna semaine lañ ci tek yap wo ñëwatut mburum yi ñëwatut ci lañ doga xamni ndekété mom mo démon ci boulangerie bi niko makoy def way buma ci feñ mo demone ci jaay katu yak bi niko makoy def way buma ci feñ mbokum jirit la taghtar bima tasma wala bima tara fal'ala al'umur tajri la kama tadhun wala kama tara bul di basé wu ci li ngay gis wala li ngay dégg tabax ay atté amal na mbir yi namuy doxé wouté nak li nga gis wouté nak li nga dégg wouté nak li nga xam boromam xel nak boko waxé ñaar am xelam warna xalam juroom ñett boole ca muy fukk وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين